لله قد لجا ربي بما يسره أخان قد جاء بجاي أفضل من لله قد لجا حمدي رب كريم لا شريك له وساري اليوم نورا ساتعا ملا محمد صلوات الله في أبد عليه باسمه كل بكلا يا مالك الملك يا من جعل الخوادم ارحم جميع الورى يا عادي الردى ما دام خلاه القلب بالدرار بجاه أفضل من لله قد لجا ما دام خلاه القلب من درار بجاه أفضل من لله قد لجا Ahmadou Bamba jaajëf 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 Ahmadou Bamba jërëjëf Ahmadou Bamba jërëjëf borom màggal gi jaajëf borom màggal gi jaajëf borom màggal gi jaajëf borom màggal gi jaajëf Mbàkke ñoom nan la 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 jaajëf Mbàkke yaa yeeyoo jaajëf Mbàkke yaa yeeyoo jaajëf yaa man ca Yàlla jaajëf yaa man ca Yàlla jaajëf yaa man ca Yonent jaajëf yaa man ca Yonent jaajëf Mbàkke ñoom nan la jaajëf Mbàkke ñoom nan la jaajëf Yàlla nee na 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 la jaajëf Yonent nee na la jaajëf Yonent nee na la jaajëf mbokk taalibe yi ñoo ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñoo ngi nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp waaye di ko tàmbale ci suñu kilifa bi nga xam ni moo ñu taxoon di ñaan léegi muy Cheikh Amadou Mountakha yàlla na fi yàgg tëwër Cheikh Amadou Mountakha murid yëpp ak jullit ñëpp ñoo koy sant Cheikh Amadou Mountakha mboolem l'islam bi ñu ngi puukarewu ci ak nekkam ci kaw suuf yàlla na fi yàgg tëwër ñoo koy siyaare Mbacké ba lay sa di siyaare ay rakam yëpp di siyaare Cheikh Bachir Abdou Khadir Mbacké di ko ñaanal gudd fan lool ak wér seen taxawaay ci islam seen taxawaay ci yoonu murid buñ ci noppee nag di nuyu kilifa dëkk bi muy Serigne Saliou Touré di ko jaajëfal bu baax Touré Balla lii lépp moo la ko xamal moo la wan Sëñ Tuubaa jàngal na ko xamal na ko bëgg duñu dara lu jëmam ñoo koy siyaare baax Touré wax jotaay bi ñu bëgg mu nekk jotaayu teewlu waaye it mu nekk jotaayu topp ndigal masque yi nañ ko fonk bu baax ak alkosel yi Sëñ Tuubaa ñu àndal nag ba mu tax ñun ñëpp ñu jóg tey jii dox bu yàgg ñàkk bu bari tuuru coono yu bari ngeen tegoo ko ngir moom lañ bëgg a fàttali kon te tuuti suñu diggante ak moom Sëñ Tuubaa dafay ñëw ngir dimbali jàmm ñi bi mu ñëwee itam daa woote nit ko borom sante ba mu wootee mboolem ñu wuy si ñëpp nee na wàcc nañu maa ci des waaye ñu wuy siwul wàcc naa ñoo ci des ñun nag alhamdulilahi bi ñu ko wuy see Sëñ Tuubaa mii nga xam ni moom tax a jóg tey loolu bàyyi xel ni jëmm ci sonn la ci àddina am na ci kaw suuf juróom-ñaar fukki at ak juróom musta noppalu borom Tuuba Sëñ Tuuba musta noppalu jamonoy ndawam ba ci jamonoy magam léppam da koo jëme ci yàlla subhanahu wa taala nga xam ne ñun ñëpp jàng nañu ci téere Sëñ Basiru bi muy xam ne ni Sëñ Tuuba bi mu tàmbalee def xiyaamul layli muy ñëpp tëdd muy taxawal guddi di jaamu yàlla booba dalagul jàng xool leen koo xam ne dalagul jàng def xiyaamu layli loolu meloon ci jamonoy ndawam ba nu mu xëyee dem ci géej gi jóge fi dellusiwaat ci réew mi dem gànnaar jóge fa dem ci yéen jóge ci yéen ñun ñaareem am fa fukki at ak juróom ba nu mu fi jógee kenn xamul ci moom dara lu muy yàlla rek subhanahu wa taala léppam jox na ko yàlla
waaye nag mu jaar ci jaarwaay boo xam ni amul ci kaw suuf ku jaar ci Sëriñ Tuubaa si Ahmadu Bamba jaar Sëriñ Tuubaa xam ngeen ni dañ koo génne am réewam ngir yàlla subhanahu wa taala ak jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak suñu jëmm yii mu génn Mbàkke Bari ñëw jeewal fanaan fa mbooloo mu bari fekk si ko foofa am ay gànnaay yu ñaw am ndigalul na ñëw ak mu mën a ñëwee borom Tuubaa dajeeg ñoom jeewal fanaan fa xëy wuti Ndar jaar fa mu jaar ba àgg Ndar ba mu àggee Ndar mu wane fa jom ak fit ak gëm Sëñ Tuubaa mu tàbbee ci biir ba ca Ndar ñun ñëpp xam nañ na mu demee ba mu ne tëll ca biir la mu jëkk a def mooy julli allahu akbar julli ñaari rakka jaamu boromam seede ko lislaam ba mu noppee bañ ko laajee seen laaj yooyu ñu laaj ñu bëree bëri la mu tontu ñëpp ko xam raditu billahi rabban wa bi islami diinan wa bi sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyyan wa rasulan qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad loolu rek moo tax mbokk taalibe yi loolu xam bu baax ki ñu àndal li mu waxoon képp moo tax foofa nu bàyyi fi ñëpp génn ak moom rek ku waxoon la mu wax ànd ak moom génn borom Tuubaa la mu waxoon Ndar ku waxoon la mu wax ànd ak moom génn réew mi waaye moom rek la ko yàlla jaral te moo ko man te moo ko sañ mu wax ko ñu bàyyi ko moom sëriñ bi téye ko Ndar waxtaan ci ay mbiram parce que yéen génne koo xam ne war nañ koy bàyyi xel baax di ko waxtaane ndax Ndakaaru lañ ko yóbbu teg ko fa kaso bu tar boo xam ne na mu demee yéeme na ñun ñëpp ko xam ba mu fay ñëw koor la fa ñëwee Sëñ Tuubaa koor la ñëwee foofa ba mu nuyoo ba mu di bëgg a jot ca lañ ko dugal ci néegam boobu nga xam ni yéen ñëpp xam ngeen ni mel ci metti ak tar ak kañ ak raglu mu dugg ca biir néeg ba taxaw ci kër yàpp rabbu féete ko ndeyjoor càmmoñ féete ko fépp waaye lu mu fa def daa julli kabar allahu akbar mu am fa ñaari guddi yoo xam ne lekkul naanul ñu génne ko foofu tëral ay pexe génne ko réew mi samaan ya xijja jin juróom-ñetti at yoo xam ni saa bu ñu xëyee ñoom tubaab bi seen pexe yëpp mooy na faat sëñ bi seet leen loolu damay murit yi nañu xalaat ci Sëriñ Tuubaa juróom-ñetti at yoo xam ne ñi am na ñëw amul kenn ku leen naan dégg am nañu pexe yu ne am jaasi am kënu am fetal am ci yow sañ-sañ ndax kenn duñu dégg juróom-ñetti at yoo xam ne saa bu ñu xëyee seen pexe yëpp mooy xëy ci yow boo faatul bu subaa ñu xëyaat pexe bu ñu def tey faatu woo bu subaa ba ñuy def mooy gën a métti mooy gën a tar mooy gën a diis ñuy gas di suul ñu teg ñu mel ci ñun ñii nga xam ne 2 mètres doy na sëkk ak xóotaay 2 mètres 3 mètres ëpp na 4 mètres 5 mètres waaye lu mat fanweeri mètre 30 mètres lañu wasa sa Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul la ci ak basal mu ñëw ak fitam wa ak jomam ja ak ngoram nga tabbi ca biir kàmb ga mu suul ko sëñ bi xalaat lañ noonu bu ñu ko xalaatee dara du la suñu diggante moom ci liggéeyal ko ak bëgg ko nit bu ko bëgg a liggéeyal bëgg mu jaral la da ngay xool li mu daj sëñ Tuubaa li mu daj ci ay coono am na fa alxames ba mu dëgg si waat ci coobaree boromam ku nekk dégg na ñu ko seetlaat waxee woon génn na ko waaye ba mu fa nekkee ni mu fa nekkee woon te lépp la ñuy teg ni mu di ko yëg sëñ Tuubaa da koy yëg comme ni mu koy yëgee waaye jom ji ak tër wi ak noor bi moo tax du ñuy ëpp sa wax yéen nañ ko ci gàpp téeméer ko fukki nit ak ñett kenn ku nekk ñu ne diral benn cër nga xam ne loolu murit bu ne war na koo xalaat ndax Sëñ Tuubaa du daw mosuñu koo soxla mu daw xam nañ du daw du buuse kon buñ ko yeewee ëpp na yeew gi ëpp na ndax ku dul daw loo ci yeew boo ko yeewee ba ne ba mu kodd dëgër këcc benn fetal doy na xanaa waaye seen yéene ci moom ak bëgg gi mu bëgg mu faatu nu mu mën a faatoo loolaa waral da ngay dem ba defaluñu yëf yi nit ñi fi def la ñuy def ndax ku dul daw jot a yeew waaye boo ko yeew ram ñu ngod benn fetal doy na ñaari fetal ñetti fetal ba ci fukki fetal ak ñett fukk ak ñaar ya ñooy tiire kenn ngay joxe ndigal jëm Sëñ Tuubaa ji bañ ko yeewee moom dëgër ba tiire ko fetal ya Sëriñ Saliou Touré nee na moom Rasulullaah dañu cëpp foofu feeñu ko te ko Amadou loo bëgg fii mën ko liggéey laaj néew ko mucc néew ko mucc néew ko tekki ko néew ko dara liggéey la képp laa bëgg lan ko jaayante woon ba ñu tiiree boromam musal ko ci ca nan ko soobee mu wax lan mu wax alhamdulillahi lazi aqasa ba wax di jeex loolu lépp bi ñu ko xoolee
xool yàgg gi mu yàgg ci taatu garab yi nekkoon ci Mayumba nga xam ne sëriñ bi ñun ñëpp a xam ne am na ci taatu garab juróomi at sëriñ bi seet leen loolu juróomi at ci taatu garab taw bi ngelaw li xiif bi mar wi fel yi ak gott yi yooyu léppay sam ci kawam amul kenn ku muy yónni amul kenn kuy dimbali lan moo waral loolu lépp Sëriñ Tuubaa daj ko ñu xam ko ba noppi te duñ ko jàpp duñ ko gëm duñ ko topp mbokk taalibe yi foofu luy xool li mu daj mu jaral na te loolu lépp ba muy dem waxoon naa li ko waral zabu xaybati anna allaha arada an anala min wujaha wa akuna shafi'an li qawmi wa akuna xaadiman fi dawmi ñett yi képp ko tax muy dem war doon koo xam ne mooy xet li xeetam yépp war doon koo xam ne mooy liggéey Rasulullaah liggéey bu kenn musul liggéey war a àgg ci dara yoo xam ne kenn du ko ca fekk Sëriñ Tuubaa nekk ci géej gi juróom-ñetti at yu manqué weer yu néew saa bu xëyee ci lii lay xëy bu subaa ñu nekkaat ca loola te mosuñoo fàtte ñun nit ñi Borom Tuubaa la mosuñoo fàtte mosuñu nekk fenn dafa fàtte suñu jëmm yi fu mu nekk ñu ngi nii liggéeyal di nu sàkkul yërmande ak texe ëllëg kon ñun talibé Sëriñ Tuubaa yi noonu gore ci Sëriñ Tuubaa bi mu jigéen foofu ci géej gi ñoom ci réew mi yàggu fi ñu yóbbu ko gànnaar mu am fa ñeenti at gànnaar na mu tànge ak xiif ba fa nekkoon ne ko mag ñu nettalee kenn ku nekk dégg na ko Sëriñ Tuubaa nekk ci loolu ba jigéen fa ñëw ci am fa juróomi at ci àll bu xonk ba amul yow amul ndox nga xam ne ba léegi dafa naqare dem fa mu nekkoon moom Sëriñ Tuubaa te musul ni musta juum musta fay musta jëf loo xam ne benn taalibe dina ko dégg di rus amul mbokk taalibe yi mu jigéen fa ñëw njaareem ñu téye ko fa résidence surveillée fukki at ak juróom mu nekk fa boromam taalifal mu xas na yëpp amul dara lu mu manque Borom Tuubaa fàggul moom lépp fàggul lu lépp ñun manqué wuñu dara kon nag bu toogee ba ni bis ba ma génnoon ci weeru safar mooy sama bis saa bu ñii képp koo xam ni sama mbég sa mbég la loo mën na moo ko defal bis boobu rek moo waral lii te daa waxoon ne bis boobu lu ngeen am àddina alaaxira seen ko amee ku leen ñee àddina alaaxira bis bee tax mu ñee leen kon bis boobu moo tax mbokk taalibe yi jóg te jóg ju ñu jóg te ñu ko fenn fu ñu bëgg ko ak war ko defal te da koo yaayal ci ñun ndax loolu la ko defoon diggam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yubajjilu kullaka yawma maqdin wa insha Allah bi laa uraadahu zawan yi dañu yéen bi sama lépp day màggal sa lépp day màggal sa lépp te loolu daal di ko dindi kon ñun suñu lépp daa war di màggal lépp Sëriñ Tuubaa te baatam dana collet ba tiimi laxyaar moom rëyul tuutul gàttuloon ba dim ndooñ bu daaree bu ko kekku dadaa saxoo mooñ daa ko bi sanaaw ka sahra layla aw siraaju salaami wa naara layla ku sopp sëriñu Seex Masamba Sëriñ Bamba daan muuru di leen yettu kaalay joor rawaan yaa ko dan féete wàllu nday joor sumuraay benee melxet sikkim bani place di saf laari wurus moo ko jekk ay faas moom xeesul ba ne pecc foofu di aw ñuul yaram waa ngara tax mel ne jaani ngoolool te leeru yaramam tax na cër yo xeereer bu daan julli ci baatin ba sàkki ceeneer te ab xar kanamam day nuroog màggu weer te nuroog bakkanam day nuroog boros naar gëtam yaa gën a lamsal durog du geesoo borom kersa la woon daawul dox di riisoo Sëriñ Bamba du geesu bëtam la daan xool di jëllër bi di lamsal di xoole néew mool moom doxinam dafa simple moo jekk ay mbir bu daan wax di ko ndànkal te baat ba day riir melaw tànk yi rinkul lasul foful nooj saxoom njàppa taxoon leex ya lax ba sew rooj ci jéegoom ya dootul ci géetu yoonu jàkkaam ca tempam ma lay xalaatoo mu lislaam walam yen sa am masiya bi ardi Tuuba walam yablu xutoolam jabaala leeba Sëriñ Bamba leebul barul dërul xanaa teey te lamiñ wa taxul kum waxal dalay dee ku sopp sëriñu maam Cheikh Ibrahima Fall te léeg-léeg mu ne jël bi ne jaani ñangoor du suppi yaramam kaw ga mel ne bangoor loo noori jalaala yuri jamaala loo noori jamaala yuri jamaala sa mbootum xalimaaraw da buusu Muusa te way dee nga dekkal te woon na Isa ko ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj sëriñ bee jara àndal bu leen njuuj njaaj te def ànd bi Yàlla ak Sëriñ Tuuba te yónneen di sa wéetal nga dem ba Tuuba ilaa baa ikumoo yaa anoosu tuuboo
وكونوا ما سيقي لو أنيب معايا كبدر لم كتافر أواجو أو أسن ما مايكو تيمر كو عندك كما عندك لولان نخلاج كو عندك كما عندك لولان نخلاج سرين بجرا عندك بلن جونجا Touba dolli ñoo defal ay xéwal yu yaatu yoo xamante ni murid bu ne lu ne sa xol ngir nga liggéeyal ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di nga ko jekku ci ni nga ko bëggee ci barke borom Touba màggal gi ñi ngi ñaan lépp loo xamante ni waaye yéene na ko ci yàlla na la Serigne Touba kattanal ba nga def ci lu kawe sa njort ñi ngi sant bu baax a baax mbooloo mi waaye ñi ngi ciy jiital Seydina Aline Diop ñi ngi koy sant cant goo xamante ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yam ndax wax dëgg yàlla jàmbaar la taas góor la liggéey bii tey bu demee ba egsi fii mu egsi ak njàmbaaram moo ko waral ak passeefam ñu ngi koy sant bu baax a baax di ñaan sëriñ bi gën koo dëgëral bu baax a baax amaana kaddu yi mënoon naa yem ci moom rek ba mu yëkkatee kaddu keneen bañ a jël kaddu waaye bëgg liggéey bi yaatu rek moo waral ñu yaatale ko nii waaye nag ñun li ñuy waxe moo ñu delloo sunu bopp ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñu fexee fàttaliku jëmmi Serigne Touba ji kenn ku ci nekk ci ñun tey taalibe nga xam ni yoonu murid bii ñu ne amul kenn koo xamante ni maanaam yaa waral mbir mi ku dul Serigne Touba Serigne Touba ba muy jóg amul wéttal amul àndandoo te amul kenn koo xamante ni rek teel nga ko setala képp koo xamante ni yaa ngi doon liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ba mu nekkee fii ci Sénégal nga jàppoon ci liggéey bi doon ànd ak moom waaye wóor nañu ni borom Touba ba muy génn ca tukki ba amul kenn koo xamante nii rek wéttali na ko ci dem bi mu doon dem kon ñun ñi nga xamante nii ñoo ànd ak Serigne Touba te liggéeyam bii nag moo nu texeel adduna moo nu texeel alaxira liggéeyam bii mu liggéey lu nu am liggéeyam Serigne Touba bii tey moo nu ko may te moo nu ko defal tey bu ko neexoon li ñëpp def Serigne bi def ko te bu boobaa ñun ñëpp ay matti sawara la ñuy doon bu ko neexoon ndax Serigne Moussa dafa wax ne yan ba nu yonoon xutba ya ak labdaal ya te attanuñ ko moo ko fob raw gaaya Serigne bi ba muy jël yan ba bu ko neexoon li jëwriñ wax sànq li ñëpp wax bu ko borom Touba waxoon maanaam du dem day toog ci ak njabootam waaye ba muy dem xam na ni bu demul dara du baax xam na ni bu demul ñëpp ay matti sawara la ñuy doon mooy li Serigne Moussa naan Bambaay borom kun fa yëkkun moo doon Ahmadul Amin moo tax amul xejjat seen mooy yërmande waa xarnu bi lépp loo xamante ni sunu borom am na ko ci lu baax fi mu toll ci jamono fu ko waay di wër fudul ci Cheikh Ahmadou Bamba doo ko gis te doo ko teg bët ndax borom Touba moo wax ni walaani yàlla abraaru fil uxraaya wa xaadili bilanteen xiraaya wax na ni mbooleem xeewal yi mbooleem njariñ yi sunu borom jël na ko jox ma ko man Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mbooleem nit yàlla yi nga xamante ni yëpp ñu ngi ci kaw suuf borom Touba nee na ëllëg jommal xiyaam moom la ñuy sibooru li tax ñu koy sibooru mooy may yi ak nam yi ak xéewal yi lépp sunu borom daf ko koo jox moo tax mu wax ni malakan yi dunya wa uxra samadu min réew Bamba ko moom sax dafa gàtt waaye Serigne Touba adduna la moom loolu la Serigne Touba waxal moom waaye alaxira it mooy borom ndax dafa wax ni haza ibnu rabbi futtixat li wa zaxzaxa li xayri haza dunya wa uxra wa barsaxu kon mbooleem magasinu xéewal yëpp ci loxob Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul la ne kon nañ delloo suñu bopp Serigne bi te xam ni képp ko ànd ak Serigne Touba waroo tiit waroo ragal ndax lépp lu mat a jëf borom Touba jëf na ko lépp lu mat a wax borom Touba wax na ko ñun du ñoo nekk ci ak texe lenn rek lañ deseel Serigne Touba mooy lii ñuy def di ko delloo jukkal mënuñoo defal borom Touba lu dul di ko jaajëfal ak jël suñu jot jël suñu yitte jël suñu lépp jox ko ko jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba مهتدتني هذا الزمن وكنت لي بالانتهاء بالامل ساقيتني ما بقيمك يبتل سافدت جملة الخلات بقلب شهدت لي بمن كفاني محن يا من لفلكي بفيدك سنة جسدت لي سر النفاس فتن بخلفاء منهم ليس نفرتني بس
أكرمت ممن نبهتني أرسلت ياسا لا من له مني تامر تسل حربت إيدا بما ربي لحن لقد الدر وحدوي لم يحل تلس إلى أمرادي شهقة البدن ودخل به مهجاب يدا إلى الجنة التي وعد متقون لها بقديم الذي كان له بكرمه الباقي القديم بلا مكن ولا قلول ولا سراج ولا آفة ولا كدر والله على ما نقول وكيل ولا ما نقول وكيل الله جل أحد وهو الصمد الله جل أحد وهو الصمد وهو الصمد ليس له من واد ولا ولد ولم يكن جل له كفوا أحد ولم يكن جل له كفوا أحد وصمدا بالملك والحمد لله أشهد أنه الإله الواحد وأنا وصحابي شهدت